salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal ba tey fi leen doon dalalee di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah sabi ñuy wax suñu mbokk abonné yi rek bu ñu fàtte bës cloche bi commentaire yi tamit am na ci solo ñu ci kontaan bu baax a baax sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee feebar boo xam ne nii mu ngi sonal ñu bëri ci fii ci jamono juñ toll nii ñu bëggoon waxtaanee hépatite B. waaw wàllum hépatique nag waxoon naa ci parce que garab ga ma koy fajee moom dafa xaw a violent waaw moo waral ngay gis nit ki semaine bi mu ko njëkkee naan li mu njëkk a remarqué mooy yaram bi sawarte loo xam ni daanu ci am ba noppi mu commencé. yaram bi ni mu jeexee woon commencé di deñ parce que hépatite bu yàggee muy jur cancer nit ñi xamul mbaa xam nga loolu. ñi ko xam bëri bu yàgg di jël cancer moo tax dañ koy traité ci teel mu wér ca teel dégg nga. te it dafa am sax cancer fu muy toll phase bi muy toll hôpital mënatu si dara ma ngi mel ndoxum siti yooyu hôpital mënu koo faj jarul sax nekk di sonn dégg nga. bu ko defee dafay am fu muy toll faaw ñu fajee ko noonu garab googu moom faaw mu laal ko. dégg nga di wax nag nit ñi nañu moytu bu baax yi nga xam ne mooy ñam yi ñu naan poisson yeeg yu ni mel nañ ko moytu. boisson yu am gaz yi surtout. waaw xam nga tey ñoom surtout yi nga xam ne dañ cee def ay colorant yi gën a sooy naan sax na doon yu weex ay gaz yu xaw a ndur yooyu. dëgg la yooyu moom jabet lay gaaw indi waaye mën na laa mujjal ci yooyu. parce que colorant yooyu noonu res mënu koo segg. dafa am loo xam ne res daf ko mën a segg am yu mu mënut a segg. yooyu daf koy sonal dégg nga te res ak li muy mën a recycler boppam yëpp moom day defar boppam carrément waaye nag am na yoo xam ne bu ñëwee daf koy indi problème. si boppam moo waral nit ñi war ko di moytu am na bu gën a bon boobu foie gras boobu gën a bon. boobu it noonu la saay-saay mu ñëw si daara di yàgg moom te nag di wax nag nit ñi bu baax lii dafa yomb moo tax nit ku ñuul nag dafa mën a sàggane kii ma lay jox nii gis nga xobu limon ku fexe ut ci am ngëpp daal di koy jël baxal ko ci baraada boo xam ne day tolloog demi-litre 1 litre mooy moitié bi lay doon nga baxal ko ci ba mu bax nëbbul xobu limon nag nga ci baxal ba mu bax nga jël loolu di ko naan ak fu mu tolloon ci yow day dellu ginnaaw waaye du jëm kanam ba noppi day recycler yaram bi day defaraat yaram bi xobu limon moom ndax mag ñu ne ku koy faral di naan feebar yu bëri ci sa jamono da nga koy dégg waaye du la dal muy xobu limon te dafa bëri njariñ lool reenu limon it buñ ci duggee tey daanaka dafa am yoo xam ni daa am ñu koy liggéey léegi doo bëgg a tas secret seen secret yooyu donte dañuy bëgg a jox nit ki la muy jariñoo fa mu toog si biir këram dégg nga waaw waaye ku am hépatique faaw mu ñëw kër ga ñu traité ko dégg nga su ñëwee incha allah war bi yàlla di su yàlla dogalee la fanaan dina delluwaat am na ñu fi jaar waaw sax damay ñëwaat ci li nga xam ne ni tey ku nekk mu ngi ciy ñëw muy kaaraange dafa am koo xam ne dafa ne moom dafa jàpp ne dañ koo liggéey te liñ ko koy def dafa bëri ndax bëri bi muy liggéeyee mu bëggoon daal am kaaraange boo xam ne ku ko liggéey rek moom waxu ci dara mais na faatu ci saa si moom loolu la bëgg. waaw xam nga ñaar dinaa la ko waxal nga xam ko gis nga àdduna bi fu mu toll am na ñoo xam ne wallaahi xam nga luy seen métier tey jii bu ñu soxla loon ne jëmm ji la ñu soxlaal ñaar fukk wala ñeent fukk te mu leer leen bu ñu ñëwee kooku dina fa nekk xalaat ak naan leen nangam ak naan ragal googu ñuy ragal loolu rek dana tax ñu dem si wala woo diw ne ko diw de laa jëm jàppal ma ko. bu ko defee diw moomu doog sóor dafa am sëriñ soo xam ne duñ leen wax dara ba ñu sóor fa nu toog la ñuy toog dagg xaatim teg ci taal bi tàmbali wér la. di wér di doomu jàmbu ji bu nekkee ku ñàkk gàllaaj yaram ba diis. gisul déggut wala mu def ko bopp buy métti wala muy ñàkk a nelaw. guddi bu ko defee nag nit ki day ñëw lam ko laaj yëpp mu compter jox ko. nit ki daal di jël ne ko non nangam te ku la xam la lay def boo demee ba war ko fayee ko mu ñu yeewaat la noonu. léegi nag suñu tollee jamono joo xam ne nit ñi lépp lu ñuy def ñi ci ëpp. mbirum saay-saay dañ ko ci bool am na koo xam ne day wër di liggéey nit ñi ak soxor moo tax. moom doomu diw bu mu raw sama doom lay dund. kii bu ma raw ci boppam lay dund.
nit ki am na li am ñoo xam ne nag seen biddéew dafa seen tabian dafa woyof ñooñu liggéey luy tax mu jàpp leen dafa yomb bu nekkee nag ki nga xam ne tey ji yàlla dafa dogal tabian may ko yenn kàttani ba moom dafa woyof bopp ci gàttal moom la ko wolof tuddee moom dafa woyof bopp kookee dafa am sarax yoo xam ne daf ko war a xam ñu génneel ko ba noppi am sangat yoo xam ne dañ ko war a jox mu koy jëfandikoo mooy waral moom mu am génn sécurité bi gis nga tur day wax am na ñoo xam ne tey boo génnee seen tur ci boppam da nga ciy génnee la nga xam ne moom fa lañ toll dégg nga ci jamono tey ji tur Sonko am na lu mu jàpp dégg nga Sonko mi gars yi dañuy wax rek waaye ragal naa ci de dégg nga waaw pas ragal naa ci dafa bon wala dafa kii déedéet ragal naa ci mu daanee sa waay yéeg laay wax dégg nga ndax dañoo toog ndeysaan si kër kilifa di waxtaan mu adat turam waaw du ma nangoo wax lu muy génn parce que Sénégal da ngay ree ba tasaak dégg nga waaw du ma ne pirate sax waaye moom loo wax daanaka gaa yi koy déglu di waxaat ko dégg moo tax man buggumaa wax waaye li mu jàpp bañ génnee biddéew bi génnee rawaan bi man damaa tiit waaw moo tax gaa yaa ngi wax rek de waaye sa waay na defaru de te xam ni moom toogaat dina jafe de yow siis bu damm la toogee waaw saay kii ma gis bari na doole de moom bu dul dara sax biddéewam dafa am doole waaw turam li mu jàpp dafa am doole Ousmane Sonko moom turam boobu illallah xam nga tuut lay wax moo waral tey jii tey mën naa jël tur nangam diw génnee turam jàpp la nga xam ne moom laa soxla bu nekkee dafa am tur yàlla bu mu tollook ñett ma commencé liggéeyal ko tur boobu ñetti fan mu naan la sëñ bi nangam ak nangam fekk yow tur ba dangaa xam tur ba mu méngoog am na ñoo xam ne seen tur amul tur bu mu méngoog ci tur yàlla yi léegi nag yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi yaa koy darbu daal di génnee tal samam boo génnee tal samam ba noppi léegi nag nga xool nag ci aaya alxuraan yi ban aaya moom moo tolloog turam nga liggéeyal ko kooku mooy waral mu am sécurité boo xam ne du aju muy takk waaw ndax xam nga gars yi kaaraange dañ koo jàppee takk am na sàngat gu fi nekk ba waaw parce que kooku bu ma la ko joxee sangu la ak naan ba ilaa yow mi diine te nag li si gën a yéeme xam nga sangat googu li ci yéeme mooy loo teg sa bët bi yaa ko moom la ko mag ñi wax nee nañ loo xëccoog nit mu ñàkk képp ku lay jugal yàqu képp koo xam ne mu ngi la bëgg a liggéey mu dellu ci kaw képp ku la bëgg finnaal ab gaaf dal ko goo xam ne dootul dañ ba ilaa yow mi diine képp koo xam ne ma ngi gaaf moo gën a bon mu dal nit tey ji xam nga lu tax loo sangat googu yéeme am na nag ñu nga ko kiwal ba noppi xam nga la may def ci suuf yëpp mënuma koo génne dégg nga am ñoo xam ne say nit lañ lu fi teew rek da nga leen koy dimbali waaye boobu moom waaw mun jëm ak leen kooku boo koy jëfandikoo da ngay am sécurité ba noppi yàlla dalay may daraja joo xam ne yow mujj gi dalay yéem waaw te it fépp foo dugg kenn du la fa toroxal ba ilaa yow mi mais sangu la ak naan amul takk sangu ak naan képp muy góor ñi di jigéen te benn yoon la de loo xamul jox ko nit léegi mu sangoo ko naan ko mu jàdd nii dem njaalo ji taxul mu toj mu jaar nii dugg ci biir armeel xalaangu ci biir bàmmeel na suul boppam sax taxul mu toj mu jël yàpp xaj lekk ko léegi nga bindal ko mu naan ko jëlaat yàpp xaj tegaat ko ci kawam naan butéeli sàngara taxul mu toj xanaa loolu gën a gàtt te lu ndaw la ci ko ata yàlla illa ma tax aji de yàlla daa ségrégation si yeneen bi ma ne ko yaayey xool yénent yi fi jaar rek ak sangu yi luñ ko may sallallahu alayhi wa sallam dégg nga foofu ngay xool waaw gis nga sama ponkal wi sëñ waa yàlla buy maye na rek buy maye na gis nga loolu képp koo xam ni liggéeyal xam nga jant bi tey boo ci toogee di wax di yuux bay bëgg a dee taxul mu wàcc ci àdduna da nga mel noonu ci biir nit ñi nit mënulu la dara luy xëccoo ak sa morom mu ñàkk lépp loo xam ne yuutu nga ko danga ko jot xam naa ne buñ ci bés dinaa la ko fi jàngal tarjumaan ji waaw dinaa fi indi tarjumaan secret bu moom xalaatuma ko jàngal si àdduna waaye nag woote moom ñu liggéeyal la ko dégg nga waaw lu ngangu du màtt rek ba ma ko waxee rek ma jëli lu ngangu du màtt ba ma ko waxee rek ma jëli xam li nga bëgg ok incha allah baax émission bi
moom ala dawmee na moo tax bii moom dañ koy jagle rek borom Amérique moom lañ koy jox di wax ne adresse bi moo nekk fële benn braque wetu hôpital Yagma téléphone bi nekk 78 287 25 44 77 853 67 95 di leen wax rek képp koo xam ne bëgg nga kaaraange soo wootee rek dinañ la ñëw ñu defaral la ko di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam